Walfo quotidien yene ki abi jitu cha fajar ci nonay la jito ci geu politique bi fekk na Khalifa Sall cha Tambacounda ci tourner gan fa mal fala jibale ay cadeau mom Khalifa Sall maire de Dakar sa kuna ci askanu Senegal rotina askanu Tamba ñu takali ko ko nguruk Macky Sall Khalifa Sall gis ne dal ngur gi le amul gis gis gu xoot muntasu khalireum Senegal nguruk Macky Sall du waja te fu muy jeme askanu Senegal ndox amu fa Khalifa Sall moko xamle artuna askanu Tamba nda famu nek mom njital mairie bu Dakar walf quotidien joxna kaddu Cheikh Bamba Dieye ancien ministre won dikat na ci tolway rew mek election yi ñu wajal ne buñu deful dank danger manam musiba ak lenen ak lenen mun na tabbi ci yoy lepp wotep ndax ciow li tambale na takar na sel lol di artu gamu def mom Cheikh Bamba Dieye lenen ci xibar mu ñel caisse d'avance bu mairie bu Dakarou yene cabinet délégation spéciale lañ fay sakku ngir ñu mën fa wutu Khalifa Sall ci bop Omeri Gogoulé mu ngi ci walf quotidien yene kabidi l'observateur di katna ci ciowline cioboy ci parti socialiste PS mom ñangay jëm ci ndep manam potum bir neeg lañu nara amal ñi nga xamantene ay sage ñi sos ñi soké parti socialiste fasiyene nañu diso waxtan ak Ousmane Tanortien ni ki tay ji ci talata ji buñ ca noppé nak dañu ciok Khalifa Sall ngir jubo muna am ci digante Khalifa Sall ak Ousmane Tanordien mom Khalifa Sall kaddu yamu rotal ci Tambacounda xamne ne dal njitu rew mi Macky Sall ap nap kat la go xamantene la ko yittel ci nap goge moy fexé dal ba manam tegg loxo ñi nga xamantene manam ño yutu am poste am ndombol tank wala bok fallu ëlëg lenen lu fess te doy war lol ci l'observateur de la xew ci Bambey yene cabinet soxna sidi Sophie Ndiaye lay wuyo niki altiné lañ ko mayé mu dem sey way dank dimanche ga ca top la am dom lolé nak don lu doy war lol kasso la mujjé ndax dom jojé de ko mujjé fat ci sasi yene kabi di le quotidien ci xetam bu ñeek di kat na ci mbind mi mu ñal li électoral yek manko watu Senegal joxoñ na Baramou Touma Abdoulaye Daouda Diallo ak ñamu Fegol ne Njouf Ndiat dal mom lañ ci gis ndax amna ci ay Gambien ak Mauritanien yo xamantene jot nañ leena bind ci liste électorale yi falé ci Podor ak Matam bu ñu sukkandiko ci manko watu Senegal yene kabi di le témoin mang tay cede ne manko watu Senegal contane ñu ben yoon ci ni mbir yi di doxé joxoñ nañu Baramou Touma nguur gi xamné ne dal ay doxandé manam ay étranger lañu jot feussel bind leen ci fichier électoral au Senegal kañ ca joxoñ nak Baramou Touma di Abdoulaye Daouda Diallo ak Farbangom Mamadou Diop de quoi aduna ci ciol Khalifa Sall gis ne dal Khalifa Sall lañ ko topé du leen du Njouf Ndiat ak gati way nak politique la dañ ko bëgg sakal pexé ci géopolitique bi noné la ko xamlé mom Mamadou Diop de Croix yene kabi di réew mi quotidien di kat na ci organisation élection législative des élections tanéfu député yi ni processus électoral gi di doxé opposition bi contane ñu ci ben yoon manko watu Sénégal manko nañu fas yene tamit jamar loko nguur gi am nañu ay preuve yañu xamlé né Abdoulaye Abdoulaye Daouda Diallo mo laqku ci ginaaw election yoyule ngir Njouf Ndiat ak Dialgati mun ci afegn buñu sukkandiko ci wa manko watu au Senegal vox populi dikat na ci geu PDS mi jaxaso lol yene cabinet ndaje bo waxtan juduna ci sen bir PDS authentique authentique du PDS manam ñi nga xamanté ñoy kangamu PDS yag lol ci parti bi jot nañu diso ci kër Pape Samba Mboup fofé nak lañ fa doon waxtané moy fexé dal ba don ben ak itamit yokku ndeger lay geke fexé bo sowé parti bi du PDS mi so bu ci jafé jafé ak itamit yan tank lañu fasiyene jital ci élection législative yi ñu jëm don lu yitel PDS mu ngi ci vox populi yene kabi di enquête mam ñuy dektal nguru kadama baro ci gambi ak ciopité yañu ne mom la indi ci l'armée ga yene kabi ñu xibar ne nettoyage bu yatu la ci def setal na mbir ya ndax Ousmane Badji ma jitone armée ga jitetu ko folli nañ ko masana kinita kinta lañ ca tek mom masana
kinta momule mom mo wuto Ousmane Badji ci bop armée bu Gambi noné la ko yene kabidi enquête fossilé yene kabidi libération mag ñuy dektal njout ndiaj jalgati go xamantene yaya jamme ke nguram def nañ ko fofé ci Gambi lata ñuy baye ko ci rew mo wutali Guinée équatoriale nguruk jamme jotna fa jalgati lu tollu ci juroom ñetti million dollars mu ngi ci libération ci xetam bu ñek yene kabidi les echo dikat na ci ndaje waxtan biso ci casa dimansa fofé ci casamance bokko na ci kurel gi botto way fifu ya way nag amna ci deggo ga ca feñ manam deggo go xamantene jotuta am ndax kuruma sané ak Ellen Kin Jata dañu mujjé faf sax du moyu ndaje momulé yene kabidi les echo moñu ko yeggé mag ñu yeggé itamit doomu Maroc bi ñu fat ci anam yu doy war ci zone B yene kabine ap manam ciorom la andalon don doxantu way nak fala ko agresseur ya fek dal diko jampaka be mu seddu guuy mu ngi ci les echo yene kabidi sud quotidien mag ñuy tektali tamit senelek lu jëm ci walu pu wañi tep ñeegu courant bi yef ya dorna senelek mom mo ca ñak way nak ñe ca ceru moy keur yi ndax dañu sentir wañi tep ñeegu courant gogule yene kabidi sud quotidien mo ñu ko yegge le soleil fala dess ak tarif de l'électricité lu soké wañep ñeegu courant bi jëm ci 10% ba 15% yo xam dañ koy jaglel kër yek entreprise yi yene cabinet nak senelek dugal na ci loxom bu baxa bax ba askan wi mëna gis wañitep ñeegu courant gogulé mu ngi ci le soleil yene kabidi stade ci xatam bu ñeek dikat na ci coupe d'Italie demi-finale ya alé 19h45 lay doon Naples Juventus ñoo ci fas yene laalé yene kabidi stade gis ne revanche la ci digënté ñaari club yoyu le mu ngi ci stade yene kabidi suñu lamb dikat na ci combat gañu doon lamdamé digënté Ballaguey 2 ak Gri Bordeaux promoteur gañca doon dëgg di Luc Nicolai mi ciara xasu ba set wécc né té gatul gogulé combat bana wacc na combat gogulé ak benen promoteur go xamantene am nga yéne tégg ko ndax amna ci yenen promoteur yi tambalé yéglu né bëgg nañu tégg combat Ballaguey 2 ak Gri Bordeaux mom Luc Nicolai né du ci xicio ben yoon wacc na combat Guinimel yema fuñu jéxalé xibaar suba ci ci Wajjiri TV leeru jamano bokki lu ñu yo taggo tagato jotna ci xibaar jaajeufal jaratu penda Diallo Gueye mi neewon ci machine bi jaajeufal Fat Diou Fay ci réalisation xibaar yi bokki di leen jaajeufal ci tewlu gi ci ñu yendok jamm ak programme Wajjiri yalna jamm ya ci